wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala cher na mun benn bur bu nu war a jaamu bu dun moom noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq cay ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. bokk yi sunu xutba tey mooy azzalaazil mooy yëngutug suuf gi nga xam ne am na fan yi ci sun réew mi maanaam ci àdduna bi laa bëgg a wax. ñu gis ko ci Turki gis ko ci Suuriya ak yeneen dëkk muy màndargam bisub penc ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon muy asratu saa. ginnaaw bun jaalee suñ mbokk julli ci faatu yépp di massaw président Erdogan mi nga xam ne mooy raisul jumhuriya bu réewum Turki ak di masawu waa Suuriya ak yeneen dëkk yu mel na moom te xew-xew yooyu am fa. ñu xam ne fan yi ñu génn yëngatu suuf gu metti am na ci réew yooyu ma tudd ba nangami junni doomu aadama faatu ca. bokk yi loolu nag liñ ci war a jàngate mooy màndargam taxawaayu bis penc te loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ñu ko jàngaloon. bokk yi tiit jot na, jublu yàlla jot na, bàyyi caaxaan jot na, jaamu yàlla jot na, sax ci li yàlla santaane jot na. suñ borom bari na doole ca du tàggoo ca li am ci réew mi kat mën na am ci yeneen réew ca suñ borom du wax bi kañ la ak fa mu. kon kenn ku ci nekk ci ñun jubluwaatal sa borom subhanahu wa taala ca réccu li nga weesu. loolu rek moo ci am solo. mbokk yi xam ngeen ne saa jot na, maanaam bu jotu timi jagasi na, ndax bare na ci ay mandarga lu sun borom subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko mandarga yooyu fu ngeen ko gisee wala ngeen koy dégg xam ngeen ni mandargam saa la. te ñu gis ne ci fan yii yëngu-yëngu suuf yu ànd ak ngelaw lu doy waar mabbal ay taax rey ay doomu aadama yooyu muy yenn ci mandarga yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon na ko. bu demee ci hadis bi Abu Hurayra di nettali dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na balaa saa taxaw suñ boroom dafiy jële xam-xam. jële gi fi suñ borom di jële xam-xam mooy lam day faat borom xam-xam yi ca ku ne xam na ne ren jii ñaata ci ay borom xam-xam la yàlla yóbbu barsaqul muminin kenn xamu nu mu toll. kon loolu benn mandarga la ci. bari na ci ren jii borom xam-xam yu amoon aw tur ñu leen daan dégg ñu jàngal ñu bari ba ñooñu di jàngale ren jii suñ borom faat na leen te boobu mooy bi jiitu ci hadis bi. beneen bi ci des mooy bare gi suuf di yëngutu ku ne xam na ne jamono ji ñu toll ak lii daana am waaye nii mu jekk-jekkee di amaat am na kon lu muy wane yoo xam ne jullit yépp war na cee bàyyi xel. beneen bi ci des mooy jegeyoo gi nga xam ne moom la jamono di jegeyoo. at mi léeg-léeg nga dégg nit ne at mi dafa gaaw léegi at mi gaawaayu at mi moog weer ñooy tolloo. gaawaayu weer moog semaine ñooy tolloo, gaawaayu semaine moog bés ñooy tolloo. loolu bokk na ci mandargay asratu saa ca bokk yi xam ngeen ne ñu ngi ci. bokk na ci ba tey fitna ju bari bokk yi fi mu toll nii waxuma réew yi nga xam ne mooy réewi tugal yi waaye suñ réew mii dong fitna yi ci nekk kenn xamu nu mu toll. kenn ñemew ci ta dox guddi, kenn kuy dox yaa ngi xalaat danañ la rey balaa bët set. démb rek ci xibaar yi yoonu Cees wii fekk nañ fa koo xam dañ koo rey sànni ko ci biir àll bi ba néew bay tàmbalee yàqu ci xamuñu ko rey. fan yee leen fi dégg imam buñ rey sànni ko ci biir ndox. bokk yi yooyu yëpp mi ngi am suñu réew mii fi mu toll nii julli li ci dund ñu ci bari seen bakkan nga ci xottu gerte ndax sécurité bi doyatut. fitna ci bari na ñu war a wax it wax nan lan war a wax ñeni waxal ñoo déggul lan leen wax. ca alfitnatu naima laana allahu man ayqadaha
yonent bi nee na fitnaa ngi nelaw suñu borom mi ngi rëbb ku ko yee démb rek suñu dëkk bii di Mbàkke Bawol fitna dafee judd kenn mënut a noyyi ci biir marché bi grenade yi ñuy téere ak yeneen yu demee noonu mbokk yi kon fan leen jëmati ca li ci kanam buñ ci waxul mooy gën a garaaw mooy gën a dansé ca nag ku toog sa kër naan bokkuma ci wala nangama nangam bu fitna yi dikk lakkaale sa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal ku toog ku war a wax waxoo ca naan ñii danoo nekk ci nangam ak nangam wallahi bu fitna dikkee du la fa bàyyi faw sa njaboot dana ci bokk wala ñenn ñoo xam wala say bokk kon ñi war a wax donte wax nañ lan war a wax it waaye ñani waxalit dégguñu la leen wax te ñu bàyyi ci xel ca ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi di xëccoo réew mi nan bàyyi xel ne am na ñu ko yoroon ñooñee jóge nañ fi ñenn ñi faat na ñenn ñaa ngi dund dana jóge ci seeni loxo jëm ci ñeneen yoxo yooye tamit danañ fi jóge jëm ci yeneen yoxo yàlla moom nguur mooy seet ku ko neex mu jox qul illahumma malikul mulk tuutil mulka man tasha wa tanzi al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika al qadir innaka ala kulli shay'in qadir yàlla rek kay buur mooy joxe nguur ku ko neex ku jàpp ne nag da ngay toog ci nguur di buum mi bisa ngi ñëw dana la buum mi la yaa ngi ña nga àndal ñëpp loolu nañ ci bàyyi xel yàlla moom nguur moo koy joxe lu fi jar rey bakkan amu fi lu fi jar tëj ay doomu aadama amu fi lu fi jar fitna ju métti yi ñun population Sénégal bi ñu dund kenn ñemee wut a génn sax loolu amu fi nan bàyyi xel na suñu borom mi ngi suñ kanam waaye ëllëg dana ñëw lépp lu waay def dana def sa kanam suñu borom subhanahu wa taala kon fitna ju métti ji ak rey ji métti ji bokkoon na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na bokk na ci mandargay taxawaay bis penc te ñu ngi koy gis ci suñu réew mi ñu bàyyi ci xel beneen bi ci des mooy ci hadis boobu mooy alal ju bari ju tuuru ji bokk ji ku ne xam ne suñu réew mi am na alal waaye daa féete boor réew mi am na alal yéen a ngi dégg milliards yu bari yéen a ngi dégg millions yu bari am na ñu ko yàlla dénk waaye daa féete boor la tax yàlla jox ko ñooñu nag am nañu ci bari la tax yàlla jox leen ko dellawuñ ko ca loola léegi nag bu ñu demee ba réew moo xam ne ñi moom alal ñooy téye alal ji ñi amut fu ñu jëm ñi moom alal ji yor milliards ak millions yi denc ko ci banque bi ñenn ñi ne ci pouvoir bi ne ci pouvoir bi yor alal ju dul jeex boo léegi ñu jugo fi yéen ñooñee ñëpp alal joojee ñu yor war nañ koo tasaara ci ñi moom alal yooyu population bi alali population bi moo ko moom buñ ko jël di ko jox ci benn côté ca bari na ci alal réew mi ñoo xam ne dafay féete benn côté mais ñeneen ñi ci des bokku ca baadoola moom baadoola la lay doon ku bokkul ci nguur gi sa baay bokku ci sa maam bokku ci dégg nga amoo ci ab lijjanti daani ko doomoo ci alal ji ñun baadoola yi ñu toog di gën a baadoola di gën a sonn rek loolu lu ko waral yàlla rek moo yor kàttan donte doole la ñuy jaay bokk yi loolu bokkoon na ci li yonent boo xoon ne bu ngeen gisee yu mel nii xam ngeen ne bi taxawaay bis penc lay mu ñëw fii jamono tollu nag gis nañ ci yu baree bari nag di dëggal wax yonent boobu sallallahu taala alayhi wa sallam ci ay melokaan yu wuutee yoo xam ne ngelaw léeg-léeg nga dégg ñu ne dëkk sàngam ngelaw la daaneel na fa nangam léeg-léeg nga dégg ay mabbu yi xew yi barki démb ci Turquie léeg-léeg nga déggit guerre xoolal Syrie la fa xew jamono yi guerre bu taa dakk xoolal dëkk yu mel noonu léeg-léeg nga dégg ay yëngatu yoo xam ne dafay tiital gis ngeen lakk gi am rek daanaka suñ dëkk bii bu sell bii marché Ocass bii lakk yu métti yi di lakk ci xamuñu lenn lu koy lakk koy bu tiit yooyu yëpp ci asraatu saa la te nit ñaa ngi dund rek kenn ku ci nekk du ci bàyyi xel kon ñu war cee jànge nag bokk yi ñu war cee jànge nu am solo mooy lan xam na yàlla rek mooy aji kattan yàlla rek mooy buur yàlla rek moo am doole kenn amul doole ku lu waay jàpp na yow mii lii moo la may doole amoo doole yàlla képp moo am doole ndax la nga yaakaar ne moo am doole bu neexee yàlla loola ci fa nga ko téye ñoom ñëpp mu màbbal leen dugal leen ci biir suuf kon subhanahu wa taala donc moo am doole al qudratu wal irada huwa allahu subhanahu wa taala kon yàlla moo am doole nan dellu siwaat suñuy xel ñi nekk ci pouvoir bi nan dellu siwaat seeni xel te xam ne yàlla rek moo am doole kenn ku nekk ci ñoom nan bàyyi xel na dañ fiy jóge léegi ñeneen ne fi loolu nag buñ ko xamee buñ utiliser doole ji ñu yore di ko jëm ci population bi kenn ku ci nekk danga ci am àq bokk yi suñu borom nee na innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu kun fa yakun yàlla nee na man bu ma nammee amal dara dama naan kun fa yakun loolu nekk lii am lépp suñu borom moo nam mu am ca benn baat lay jëfandikoo kun fa yakun mu nekk kun fa yakun rek mu nekk loolee ñu bàyyi ci xel kon li am fan yi ci jamono ji ñu toll ci réew mi ak ci suñu réew mi ñu nekk ak réew yi ñu wër ak yëngatu bekki bi huwa alqaadirul wahid
al faa'il li maa yurid subhanahu wa taala rek la. mbokk yi liñ ci war a jàngaate ba tey ci zalazila yooyu nga xam ne léegi-léegi yàlla daf ko yónni ci kéefar yi ak ci jullit yi nan wëlbatiku tuubal seen borom ca bàyyi caaxaan geeg fomi ak moy gu bari gi. bari na lu yàlla di teg ci biir jullit yi ci ay mbugal buñ delloo waata ca biir ci jullit yi lay doon. benn ñu topp seen bakkan di def li leen neex bàyyi fële borom bi subhanahu wa taala ña ngay moy wala ñuy njaalo wala ñuy def nangam wala ñuy def nangam wala ñuy def nangam yooyu yëpp bu amee cim réew wala cib dëkk te suñ borom nam ca am ca lu mu ca namm faaw mu am loo xam ne moom lay doxaleeg jullit yooyu. kon nan leen wëlbatikuwaat tuubal yàlla afala yatubuuna ila allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurun rahim nan dellu tuubalaat yàlla ca di ko jéggalu ca xam ne yàlla koy jéggale la. jullit yépp war a màngoo jublu yàlla di ko tuubale ko jéggalu. lii xew ci réew mi ak yeneen réew bàkkaar yu bari rek mën na ko waral moy gu bari mën na ko waral ne ci nag lu naqar yàlla mën na ko waral nan leen delluwaat tuubalaat borom bi subhanahu wa taala. bokk yi bokk na ci sabab yooyu mooy yonent bi sansa wax na ci benn xadis ne suñ demee ba jël alal joo xam ne dañ koy booleeg alal lu jullit yi booba baytu maal la ci jublu nga xam ne la ko indi ci alal ja këf la wala sàcc wala ëpp doole waaye du jihaad nee na bu boobaa na ngeen bàyyi xel ne asratu saa léegi mu ñëw. buñ demee ba kun wóolu dénk la nga jëfandikoo lan la dénk nga jëfandikoo ko bañ koo jox ña la ko dénk nee na bu demee ba loolu am na ngeen xam ne asratu saa ñëw na. loolu am na ñii ñu dénk suñ réew mi dañ leen koo dénk wóolu leen jox leen ko waaye buñ demee ba gis ci yoo xam ne sëñ bi jaadootul ña leen ko dénkoo sañ nañ koo jël. Covid 19 muy corona bi weesu yéen a ngi dégg xibaar yi fan yi ñaata milliards lañ ci dugal kenn xamul nu mu toll ñëwal ba tikku ne milliards yi ñu ci dugal am na ñun ci sàcc te taalibe sëñ Tuubaa yi def ci lu jeex ak ñeneen alal jooju population bi moo ko dénkaane. kon koo wóolu ba dénk ko sa alal def ngir mu def ko ci nangam mu def ko ci neneen lu bokkut ak loolu bu boobaa da nga xam ne asraatu saa am na lu ci am. beneen bi ci des mooy ñi yàlla jox alal ñu war a génne azaka ñu ci bari génnetul azaka nan ko war a génnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolee bokk na ci. beneen bi ci des mooy nee na buñ demee ba nit ñi di jàng la leen lu dul seen diine ngir jaamu seen borom bàyyi leen xel ne asraatu saa léegi mu ñëw ci li koy waral ci la bokk. beneen bi ci topp mooy suñ demee ba borom kër di topp soxnaam cay mbugal yaayam bokk yi lu doy waar a goog lu say soxna wax nga ne gonga moo wax ne ngam su maire bi di koy wax nga ne maire bi daa bëri coow maire bi dafa bañ sama soxna si daa bëgg ma wàcc ko nangam ak nangam maire bi soxna si li mu wax mooy dëgg bu demee ba jamono jooju am mujjug jamono am na asraat chanla te loolu ku dem ci kër yi fekk ko fi léegi gars yi seen soxna yii ñoo leen gënal seen yaay yi ñu ci bëree bëri bokk da nga naan lu soxna si wax dëggaay maire bi dafa bëri wax soxna si li mu wax mooy dëgg suñ demee ba jamono jooju am nag bokk yi asraat chanla am na te loolu ku dugg ci biir kër yi gis ko ci. beneen bi ci des bokk yi mooy buñ demee ba sab xarit gënal la sa baay nga xam ne yow li ngay fréquenté sa xarit di ko wax say problème sa baay xamu ci dara bari na ci ñoo xam ne seen baay xamalu leen dara seen alal xamu ko seen i lijjanti xamuñu ko lu am dañ naan diw xanaa nga laaj diw muy xaritam suñ demee ba jamono jooju toll bokk yi asraatu saa am na te ku dem ci dëkk bi ci ak ci xale yi dund jamono ji da nga ci fekk loolu ma la wax. beneen bi ci des mooy bu demee ba jàkkee ñu def ko garan place lu ñu neex wax loolu fa neex wax lu bokkut ak luy defar ak luy jubbanti su boobaa da ngeen xam ne leen ci asraatu saa am na. bu demee ba xabila yi mooy giir yi askan yi ñu jël ñu yées ca askan ya teg leen ca bopp ya ña gën ca askan ya ñu suufeel leen bàyyi leen xel ne asraatu saa bokk na ci. waaye bu demee ba suñ njiit yi nga xam ne ñoom leen jiital jox leen suñ réew yi dégg nga wala jox leen yeneen i poste wala yu mën a doon ñooñee nekk ñu ay arisé mooy ñu bon ñoo xam ne yërëmun jaam yi seen bopp rek lan fi nekkal ñoom nan dund seen bokk seen i njaboot nan dund ñeneen nekku seen yoon nekku ci ñeneen suñ demee ba réew mi toll foofu bokk yi na ngeen xam ne ñu ngi ci asraatu saa. waaye buñ demee ba tey nit da nga koy ragal di ko jox sa alal ngir ragal mu wax la lu ñaaw am na ci bari na ci ñoo xam ne fi mu toll nii alal dañuy jël di ko financé di ko jox nit yi ñu leen ñuy tagg du seen jëf ñu leen ñuy tagg alal la tax ñu leen ñuy tagg
léeg-léeg rek nga dégg ñu ne gars yi da kun lancal moom dootoo ñemee wax gars yi lancal bari na léeg-léeg nga dégg kilifa goo xam ne day sant wu sell génn di kaas loo xam ne da ngay xam ne kii dañ koo lancal rek kun lancal moom nga wax gars yi buñ leen lancalee rek ñu wax bokk yi buñ jaay suñ ngor buñ jaay suñ diine buñ jaay suñ dignité alali adduna jëru ko kenn ku ci nekk sa maam na la gënal lu ne sa maam na la gën a alalu diine ji nga sant mbàkkeeg jóob ak jaay ak jaxate bu mu taxit nga ne ci politique bu bon bii ñu logal la alal ba tax yow ngay wax lu loo xam ne jaaduwul nan sàmm suñ doonay maam yi wa alal xalaf an yasuuna asaara salaf ñu wuutu nan sàmm seen doonay maam yi ca bàyyi lu bon lii pañek mu bon mi nga xam ne rek medd la dara baaxu ci suñ ko defee da leen mucc suñ demee ba tollu jamono jooju nag asraatu saa ñëw na beneen bi ci des mooy buñ demee ba sàngara tasaaroo baar yi bari naankat yi bari beneen jumtukaay ngoog beneen bi ci des mooy ñi mujj bu ñu rëbbul njëkk ci loolu gis ngeen ko léegi la nga toog fu ñu naan mag ñi nangam ban defee nangam ak nangam bu su demee ba ñi mujj di rëbb ñu njëkk ña bokk yi asraatu saa ñëw na xanaa kon jamono jooju ci lañ toll moo tax mën a tiit jot na de ku tiitul nag yaa tiitul waaye tiit jot na waaye bu ñu demee ba hôtel yi bari héberge yi bari tëgg mi bari fecc mi bari yooyu yëpp ay mandarga la yooyu yëpp ku ñu ngi koy gis ci jamono ji te kenn duna déet lépp dagan na rek da ngay mujjaale sax ngay jàpp ne yow lii li ñuy def lépp daa dagan kenn duna déet te boo nee déet ñu ne li tax ngay wax déet dee leen wax déet ñi war a wax déet na ñuy wax déet ñi war a tere na ñuy tere ñi war a digle nañuy digle alxaqu xaqu laa yanqalibu baan dëgg dong la doon du soppar ñu mukk doon caaxaan ku la rey ci dëgg ba léegi nga shahid loolu rek moo am solo mbokk yi fi nii mujjantale mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon su ngeen gisoo yooyu yëpp nag na ngeen fuglu ñu ne ko li ni fuglu mu ne de balaa yàgg da ngeen gis ngelaw lu xonq curr wala yëngatu suuf wala muurum jant wala muurum weer ca boobaa na ngeen xam ne kiimaan la ci kiimaanu suñu borom bi ngir adduna xam ne ñu ngi ci asratu saa xanaa foofu lan toll kon nag mbokk yi maa ngi wax sama bopp di leen woo nañ leen gën a góorgóorlu te tuubal yàlla bàkkaar yu bari yi ñu def mbonte geeg caaxaane yëpp la suñu borom wax rek saaral fasada fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas li yazuqahum ba'da alladina amilu la'allahum yarji'un nee na mbonte gu bon geeg caaxaan yeeg njaalo geeg naan sàngara geeg pecc meeg tëgg meeg lépp dara waralu ko bima kasabat aydi naas yu ci bari suñu julli yi ñoo ko defal seen bopp ñoo bàyyi fa seen andu nekk dem ci andu jaambur ñoo bàyyi fa leen yàlla waxoon jaaral li fa dem jaari fa neen fër foofu kon julli di nañ xam seen bopp xam leen suñu borom subhanahu wa taala defar beneen aaya bi ci mujj mooy ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir kon bokk yi maa ngi woo sama bopp di leen woo ci ñu jublu yàlla ñu jaamu ji yàlla ca tuub ca sarxe ca xam ne lii xew ci adduna bi mu yëngatu suuf yi dégg nga ngelaw yu bari politique bu salte bu bon bi nekk suñu réew mi di Sénégal lu waay ku am doole jaay ko sama rom yàlla képp mooy boobu yàlla képp moo am doole buñ bàyyiwul xel fii li fële lu ñu neex fii def yàlla moom ma nga toog duñu xaar te ñun ñëpp la audit te comme audit dana la jàpp yàlla na yàlla dafa dëgg ak topp rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab wa ma dhalika ala allahi bi'aziz tawil lana umrana sahhil lana badana وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله ودمرا كل اعداء تدرب بنا قبل المسلمين يا الله يا الله وكن معيسا لنا من شر شهادة ما شرف من شر العم يا الله اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين امين